أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab, bu la neexee tamit nga ne grammaire arabe. ala kulli haal loolu boo ko dëggee kon di nga xam ne canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabiya, surtout lu jëm si nahwu ak i'rab. kon bu fekkente ne yaa ngi doog a ñëw si canal bi, jàppal ne canal bi loolu moo ko tax a jóg. dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabiya, surtout nahwu ak i'rab. kon bu fekkente ne nahwu ak i'rab yittal na la bu baax a baax, kon jàppal ne canal bi sa canal la. ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi. noo koy doolelee nag yomb na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi te nga partagé bu baax a baax vidéo yi. bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si la nga partagé xam-xam bi ala kulli xaal. tey nag ñu fas yéene leen indil mooy badal istimal, mooy suñu ñetteelu leçon si buntu bi di al badal wa hukmuhu, mooy badal hukmuhu ak i atteem. kon tey ñu fas yéene leen indi mooy suñu ñetteelu leçon si buntu bi di baabun badal wa hukmuhu insha allahu rabbi. ñu indil leen tey nag mooy badal istimal insha allahu rabbi, moom lañ fas yéene jàng tey. bu ngeen xoolee suñu ñaari leçon yu njëkk yi si buntu bi, leçon bu njëkk bi indil nañ leen mooy badalul kulli min kulli, mooy leçon bu njëkk bi si buntu bi. bu ngeen xoolee suñu ñaareelu leçon si buntu bi indil nañ leen badalul baad min kulli. tey nag ñu indil leen ñetteelu leçon si buntu bi di badalul istimal insha allahu rabbi, moom lañ fas yéene jàng tey insha allah rabbi. suñu prochaine vidéo bi ñu indil leen ñeenteelu leçon bi di al badalul galat insha allahu rabbi. kon tey badalul istimal, badal boo xamante ne istimal moom lañ leen di indil tey. badalul istimal nag mu indi si ay misaal. bu si njëkk fii mu ne la fii ajabani xaamidun xadiisuhu. balaa maa commencé rek xanaa ma fàttali leen lan mooy badalul istimal. comme nu mu ko waxee al badalul istimal wa daabiduhu an yakuna bayna al badal wal mubaddal minhu irtibaatan bi gayri kulliyatin wal juz'iya. badal istimal mooy loo xamante ne an yakunu day nekk baynal mubaddal, diggante badal bi, wal mubaddal ak ku ñuy wax mubaddal bi. badal bi mooy ku ñu échangé ak fu ñu ko échangé, mooy badal ak wal mubaddal. badal bi ak mubaddal bi foog am loo xamante ne dañ kaa bokk, te am loo xamante ñoom ñoo koy bokk. waaw, ñoom ñooy bokk mbir mi. waaye nag lu ñuy bokk nag nekkul loo xamante ne dañ koy partagé, nekkul loo xamante dañ koy partagé xaaj ko benn xaaj wala ñaari xaaj, comme nu muy nekkee si badalul baad min kulli. xam nga foofu mun ngaa xaaj nga ne akaltul xubza nisfahu. xam nga mburu mi mun nañ kaa xaaj. boo xoolee akaltul xubza nisfahu, lekk naa mburu mi waaye xaaj bi laa lekk. boo xoolee mburu mi moom la ñuy wax al mubaddal, nisfahu moom la ñuy wax moom la ñuy wax badal. boo xoolee badal bi ak mubaddal bi, mooy mburu mi ak xaaj bi ñoom ñoo bokk, c'est la même chose. te boo xoolee te mburu mi mun nañ kaa xaaj, mburu mi mun nañ kaa xaaj, mun nañ kaa xaaj benn xaaj, mun nañ kaa xaaj ñaari xaaj, mun nañ kaa xaaj ñetti xaaj. kon foofu loolu la ñuy wax al badalul baad min kulli, loo xamante ne mun nañ kaa xaaj, mooy badal bi ak mubaddal bi. loo fekkente ne lu ñu bokk mun nañ kaa xaaj, loolu la ñuy wax al badalul baad min kulli. fii nag al badalul istimal day fekk badal bi ak mubaddal bi lu ñu bokk, loolu mënuñu kaa xaaj. day fekk loolu mënuñu kaa xaaj, loolu kenn mënu kaa xaaj. waaw mënoo kaa xaaj, loolu mënut a partagé, mënoo kaa partagé, loolu kenn mënu kaa partagé, kenn mënu kaa xaaj. loolu la ñuy wax al badalul istimal. waaw incha allah rabbi nañ si joxe ay leçon, dañ si joxe ay amsila, mooy ay misaal. bu si njëkk muy fi mu ne la
ajabani xaamidun xadiisuhu ajabani xaamidun xadiisuhu boo koy firi mu ne la fi ajabani mooy yéem na ma yéem na ma xaamidun ku ñuy wax xaamid yéem na ma xaamid moo la yéem walla mu ne la déedéet xadiisuhu waxtaanam moom moo ma yéem nekkul xaamid moo ma yéem de déedéet waxtaan bu muy waxtaan moom moo ma yéem nekkul jëmm ji moo ma yéem kon boo xoolee fii xaamid moom la ñuy wax almubaddal moom mooy almubaddal bi moom la ñuy échanger moom la ñuy almubaddal xadiisuhu moom la ñuy wax albadal boo xoolee badal bi ak mubaddal bi lu ñu bokk mënoo kaa xaaj parce que xaamid mooy jëmm xaamid moom la ñuy almubaddal xadiisuhu fii mu ne la xadiisuhu waxtaanam mooy waxam moo mu yéem nekkul xaamid de waxam bi moo mu yéem boo xoolee wax ji mënoo kaa xaaj wax ji ak xaamid nit ki mënoo indi ay xaaj mënoo kaa jël teg fee waxam teg ko fi bi maanaam mënoo génne waxtaan bi mooy waxu xaamid bi mënoo kaa génn si biir xaamid ñoom ñooy ànd xaamid fu mu dem day àndaaleeg waxam xaamid fu mu dem day ànd ak waxam day ànd ak làmmeñam di wax kon mënoo leen a séparer loolu la ñuy wax al badal istimal bu fekkante ne badal baada min kulli la woon foofu mburu mi xaaju mburu mi mun ngaa jël mburu bi miisu mburu mi kilo mburu bi nga daal di koy dagg ñaari xaaj nga jël benn xaaj bi yóbbu ko bàyyi fi beneen xaaj bi mais fii nag xaamid ak i waxam ak i waxtaanam loolu mënoo kaa xaaj mënoo jël mënoo kaa séparer bi maanaam mënoo kaa séparer daal mënoo jël waxtaanu xaamid ba pare te doo yóbbaale xaamid kon xaamid fu mu dem day yóbbaale waxam xaamid fu mu dem day yóbbaale waxtaanam loolu la ñuy wax al badalul istimal ngeen comprendre ngeen bàyyi si xel léegi moo tax mu ne la ajabani mooy yéem na ma xaamidun ku ñuy wax xaamid yéem na ma déedéet du xaamid moo ma yéem de xam nga lan moo ma yéem xadiisuhu waxtaan bu mu waxtaan moom moo ma yéem te boo xoolee tamit boo bàyyee xel badalul istimal day am chaque jour day am damir badal bi day am damir mooy hu bu dellu si al mubaddal bi gis nga xadiisuhu damir bi day dellu si xaamid kon boo ko iraab ajaba fiilul maadi mabni alal fathi mabni alal fathi nii nuun bi moom mooy wa nuun lil wiqaaya nuun bi lil wiqaaya lañ ci wax nuunu lil wiqaaya yaay bi ajaba nii yaay bi moom mooy nekk maf'ulun bihi ajaba nii gis nga yéem na ma man lañu yéem kon man maay maf'ulun bi man maay nekk maf'ulun bihi kon wa nuun lil wiqaaya wal yaay maf'ulun bihi léegi kan moo ma yéem xaamid moom moo ma yéem kon xaamid moom mooy nekk fa'il kon xaamid moom mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi léegi xadiisuhu waxtaanam xadiisuhu moom mooy nekk badalul istimal léegi xadiisu mudaaf wal xaa mudaafun ilayhi mabni alal dammi fi mahalli jarrin kon lii la ñuy wax badalul istimal ngeen bàyyi si xel beneen misaal bi tamit noonu la gis nga fii mu ne la ajabani xaamidun ilmuhu ajabani mooy yéem na ma ba léegi xaamidun ku ñu wax xaamid moo ma yéem xaamid yéemu ma de xam nga lan moo ma yéem si moom ilmuhu xam-xamam est-ce que comprendre ngeen lu ma leen bëgg a wax ajabani xaamidun ilmuhu ajabani yéem na ma xaamidun ku ñu wax xaamid waaye du xaamid moo ma yéem de xam nga lan moo ma yéem nekkul jëmm xaamid moo ma yéem de nekkul jëmm ji moo ma yéem xam nga lan moo ma yéem si moom ilmuhu xam-xamam moom moo ma yéem loolu la ñuy wax badalul istimal ngeen bàyyi si xel bokkut ak badalul baadu min kulli dañoo xaw a nuroo nag mais bokkuñu badalul baadu min kulli loolu mun nga kaa xaaj jël ko mun ngaa wax akaltul xubza kullahu wala nga ne akaltul xubza nisfahu lekk naa xaaju mburu mi boo xoolee xaaj bi ak mburu mi ñoom ñoo bokk xaaj bi si kilo mburu mi la jóge kilo mburu mi si xaaj bi la jóge kon bu la neexee nga dagg xaaji mburu mi nga yóbbu ko
nga séparer leen. mais nag fii badalul istimal fii mënoo kaa xaaj. ajabani yéem na ma xaamidun ku ñu wax xaamid jëmm xaamid yéem na ma nekkul jëmm ji moo ma yéem de ilmuhu xam-xam bi moom moo ma yéem nekkul jëmm ji. boo xooleet fii tamit mënoo kaa xaaj mënoo jël jëmm mënoo jël jëmm xaamidun mooy jëmm ji mënoo jël jëmm ji bàyyi xam-xam bi mënoo jël tamit xam-xam bi yóbbu jëmm ji. ñoom ñaar mënoo leen séparer mooy xam-xam bi ak jëmm ji ñoom ñaar ñooy ànd rek loolu la ñuy wax badalul istimal. jëmm ji moom moo denc xam-xam bi voilà loolu la ñuy wax badalul istimal. waaw na ngeen aimé bu baax vidéo yi ne te ngeen partagé ko loolu dina dooleel bu baax chaîne bi te ngeen bind tamit ci commentaire yi ngeen wax seen xalaat. boo xoolee fii ajabani xaamidun ilmuhu gis nga ajabani yéem na ma xaamidun ku ñu wax xaamid ilmuhu xam-xamam. léegi boo koy iraab tamit iraab bi benn la ajaba fiilul maadi mabni alal fathi wan nuun lil wiqaaya wal yaay maf'ulun bihi. xaamidun moom mooy nekk fa'il marfu'un ilmuhu ilmu moom mooy nekk badalul istimal wal badalul marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. boo paree nga ne ilmu mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala dammi fi mahallil jarri. boo xoolee tamit fii ilmuhu gis nga am na damir bu dellu si xaamidun kon badalul istimal fii dafa xaw a nuroog badalul ba'da min kulli ak badalul istimal fii dañ fee xaw a nuroo parce que bu si nekk day am damir boo xamante ne day dellu si mubaddal bi ngeen bàyyi si xel. ñetteelu misaal bi fii mu ne la sami'tu saa'ira inshaadahu sami'tu saa'ira inshaadahu sami'tu mooy dégg naa ash-shaa'ira déglu naa ash-shaa'ira woykat bi déglu naa woykat bi de waaye lan laa déglu si moom lan laa dégg si moom inshaadahu woyami laa déglu. gis nga sami'tu ash-shaa'ira inshaadahu déglu naa woykat bi jëmu woykat bi déglu naa ko waaye lan laa déglu inshaadahu mooy ay woyam woyi laa déglu. dégluwuma waxtaanam dégluwuma waaraateem dégluwuma leneen lu dul inshaadahu mooy ay woyam woy yu muy woy loolu laa déglu. boo xoolee fii tamit ash-sha'ira mooy woykat jëmm mooy ash-sha'ira mooy woykat sha'ir la ñuy wax woykat. boo xoolee woykat jëmmu woykat bi moom moo denc inshaaduhu woyi munoo jël woy yu muy woy nga bàyyi fa jëmm ja mooy woykat bi munoo jël tamit woykat bi nga bàyyi fa lu muy woy munoo leen séparer loolu la ñuy wax badalu istimal munoo kaa séparer ñoom ñaar ñooy ànd chaque jour munoo leen séparer loolu la ñuy wax badalu istimal. kon fii tamit iraab bi benn la sami'tu fi'l ak fa'il la comme darabtu zahabtu comme nuñ ko waxee sami'tu fi'l ak fa'il la waaye iraab bi sami'a fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali 4 mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimat waahidatin. boo paree nga ne wattaa damirun mutaharrik fa'ilun mabni ala al-dammi fi mahalli rafi. boo mokkalee ni iraab bi nag baax na kon bu la neexee nga ne fekkee da ngaa yàkkamti bu la neexee nga ne sami'tu fi'l ak fa'il la sami'a mooy fi'lul maadi bi tuu bi di damir bi moom mooy nekk fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi. léegi as-saa'ira moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun as-saa'ira maf'ulun bihi mansubun. léegi inshaada moom mooy nekk badalul istimal inshaada moom mooy nekk badalul istimal wal badalul mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. boo paree nga ne insaada mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala dammi fi mahallil jarri. gis nga inshaadahu ba léegi am na damir buy dellu si al mubaddal bi ngeen bàyyi si xel. ñeenteelu misaal bi fii mu ne la ajibtu min al asadi iqdaamihi ajibtu min al asadi iqdaamihi. ajibtu mooy waaru naa minal asadi si gaynde gi waaru naa si gaynde gi lan laa waaru si gaynde gi jëmm gaynde gi laa waaru wala lan laa waaru mun la déedéet iqdaamihi nu muy ñëwee nu muy jubalee ñëw si man lool nu muy doxee loolu laa yéemu mooy dox bu muy dox jubal si man iqdaamihi nu muy doxe
loolu moo ma yéem nekkul jëmm gaynde ji moo ma yéem de déedéet dox bu muy dox di ñëw loolu moo ma yéem kon boo xoolee fii tamit gaynde ji moom moo denc dox bi mënoo kaa jël bàyyi fa gaynde bi tamit mënoo kaa jël bàyyi fa dox ba kon dox bi ak gaynde bi ñoom ñoo ànd gaynde ji moom moo denc doxin bi kon doxin bi ak gaynde ji ñoom ñoo ànd mënoo leen séparer loolu la ñuy wax badalul istimaal ngeen bàyyi si xel irab bi tamit benn la ajibtu ak sami'tu darabtu zahabtu ñoom ñoo bokk irab ajibtu boo mokkale irab bi ajibtu da nga naan fiil ak fa'il la ajiba mooy fiilul maadi tu damir bi moom mooy nekk fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafin min al asadi min harfu jarrin ala asadi mu nekk jaar majrurun bi min wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi gis nga iqdaamihi moom mooy nekk badal istimaal wal badal majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo paree nga ne iqdaami mudaaf wal haa mudaafun ilayhi fi mahallil jar iqdaami mudaaf wal haa damir mudaafun ilayhi gis nga lii mooy irab ajibtu min al asadi iqdaamihi kon yaakaar naa ne lii lañ leen indiloon tey yaakaar naa ne tamit comprendre ngeen bu baax a baax mun ngeen a séparer bu baax a baax lan mooy badalu baadu min kulli ak badalu istimaal ak badalu kulli min kulli waaw badalu baadu min kulli ak badalu istimaal ak badalu kulli min kulli mooy ñett yu njàng yaakaar naa ne yaakaar naa ne war ngeen xam bu baax a baax lan moo leen séparer kon fii leen ko yamalee bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu indi leen ñeenteelu badal bi mooy badalul xalat ala kulli haal kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ila liqa